li nu indi mooy sunu doom ji Cheikh Ndoye nag buñ ko tuddee tant bi dafa war a riir ndax tàccu non doyul tàccu leen bu baax ok li tax ma ne tàccu leen mooy ñun li nu am mooy juma ak daara Covid bi fi xewoon ñii ni toog kuy tagg yonent bi dani bul yëkkateeti kaddu ndax feebar bi waaye ñun yëguñu ko ndax Cheikh Ndoye yëguñu ko ndax Cheikh Ndoye man sama doom la ndax papaam ñoo defandoo police moi min may wax je suis inspecteur de police principal papaam ak man benn rek lañu muy sama doom ñaari yoon waaye dafa tàngam lawul diine tàngam lawul les nécessités ca tubaab dafa am lu mu wax tout ce que la naissance peut révéler se manifeste aux habitudes sa juddu moo tax li nit ñi ñëw sa jikko moo tax nit ñi ñëw sa loxo moo tax nit ñi ñëw sa xàmmee moo tax nit ñi ñëw ngeen may ko loxo tuuti Cheikh Ndoye bu ñu ko doy da nga rewe tàcc ñun waa Ngent ñun jigéenu Ngent faamu Ngent yëpp ñu ngi nuyu Cheikh di gërëm Cheikh ñun amuñu fayu Cheikh Ndoye moo ñu jàppale gisuñu ñun kenn ku dul Cheikh Ndoye fii ci Ngent politicien bu mënti ne gisuñu ko ñun gisuñu ku dul Cheikh mu ngi ñuy socialal Cheikh mu ngi dimbali néew di doole yi Cheikh mu ngi dimbali femmes yi Cheikh mu ngi dimbali ñu feebar yi ñun daal Cheikh daal amuñu fayam Cheikh jàmbaar la Cheikh moo mën ci góor Cheikh jàmbaar la ñoo ngi koy sant di ko gërëm mënumaa wax nag waaye moom foog ma wax Cheikh daal ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal Cheikh ca kaw ca kanam Cheikh Ndoye waa Ngent nee nañu jigéenu Ngent sax laa jigéenu Ngent nee nañu ñu ngi lay sant di la gërëm amuñu sa fay di la ñaanal yow ca kaw ca kanam yaa xam fa nga bëgg a àgg yal na la fa yàlla yóbbu ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf. merci beaucoup. asalaamaaleykum mbooloo mi. waaleykum salaam. maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant ngeen may ma ko damay tàmmati rek ma sargal jigéen ñi ndax tey seen bés la maa ngi leen di ziare yaay yi maa ngi ziar sœur yi maa ngi ziar bàjjen yi maa ngi ziar petite sœur yi maa ngi ziar ñees yi maa ngi ziar jigéen ñëpp muy jigéenu Sénégal ak jigéenu àdduna bi. kaddu yi nag kaddu ministre sunu grand frère sunu responsable moom moo ko yor muy le maire Lamine Diallo. moom moo yor kaddu ministre bi ndax ñu bu ñu duggee zone nord moom mooy fi suñu kilifa mooy fi suñu responsable mooy fi suñu lépp dafa fekk rek ni buñ la nee jugal jël kaddu par ordre protocole da koy jël rek mais aussi may jaajëfal Cheikh Ndoye di témoigner fii que ni nit ku généreux la nit bu baax xam naa ci dara ndax ñoo defandoo université mosuñoo bokk gis-gis nag dañ daan xeex rek mais il a été très loyal dans ce combat moo waral tey ñu mën a toog fii jàkkaarloo entre frères mën a bokkaat jotaay bi ndax su ñaawoon kon tey dina am kersa ñëw fi wala moom am kersa woo ma yëgal ma wala ñuy bokk langue kon Cheikh ñu ngi lay gërëm di la sant témoignage yi la fi defal yëpp ak ñaan yi yal na la koy yàlla defal ay yiw gën koy yokk say grade ak say promotion gën a yokku monsieur le ministre ngeen di nuyu yéen ñëpp leen ziara jigéen Sénégal yëpp mais particulièrement jigéen zone nord jërëjëf. ñu am mbégte yëkkati kaddu ci jotaay bi du nuyu mbooloo bi fi teew yëpp du indi aussi nuyoo sama frère le ministre Yankhoba Diattara nga xam ni maag moom a waroon ànd te mu am un empêchement de dernière minute ñi ngi beral nuyoo suñu frère suñu rak ki nga xam ni moo waral bés bi Cheikh Ndoye mais également sa charmante épouse madame Ndoye ñu ngi lay nuyu
mais également l'honorable député Maïmouna Sène ak responsable yi ñu fi fekk yëpp de la coalition Benno Bokk Yaakaar du féliciter également ñi nga xam ne tey suñu frère Cheikh Ndoye dafa gis ci ñoom engagement ak ay valeurs mi ni dinaa profiter ci bés bii di nekk 8 mars pour décorer leen ñooñu ñëpp aussi ñu ngi leen di féliciter. Je pense que tey 8 mars la c'est la fête des femmes kon nag duñu def lu dul sargal suñuy yaay yi mais également suñuy soxna yi suñuy sœurs yi mais également suñuy doom yi jigéen wax nañ ko derrière chaque grand homme il y a une grande dame. Cheikh Ndoye derrière Cheikh Ndoye il y a une grande dame. Donc madame ñu ngi lay remercier Cheikh nag dañ lay féliciter dama ni yaa ngi def politique mais da nga ci boole politique ak social waa Ngent sànq wax nañu amal nga leen njëriñ politique nag booy def amal njëriñ askan gi lenn dong moo la desee mooy fit nga xuus jàll. Mais également du ma sori tey effectivement ñu fi teew ñëpp ay kàngamu politique lañu mais duñ ci wax lu may wax rek mooy tey la ñu gën a tab tey la ñu gën a am engagement. waay monsieur le maire waay. Parce que ñun ak le président Idrissa du ay poste maire du poste député la ñu ànd ak moom kon tey bu poste maire jàllee président Idrissa nuñ ko doon jàppale nuñ doon taxawoo tey lañ ñuy gën a gis ci wetam également dans le cadre de la grande coalition muy la coalition Benno Bokk Yaakaar. waay tàcc leen loolu waay. lu fi jàll xam nañ ko et je pense que li nga xam ni moom la ñu jublu muy les élections législatives je pense que le président de la République jël na des mesures très fortes pour mobiliser 184 missionnaires pour ñu def les 46 départements pour que département bu nekk ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon te élection locale yi jubawuñu woon ñu fexe ba ñu àndaat pour soobu ci élection législative yi et incha allah dès le week-end man bokk naa ci 184 personnes yooyu man ak le ministre Ablaye Baldé ak la sœur Aminata Tall ñun ñoo war a dem Rufisque pour ñi nga xam ni moo fa am tension ñu régler ko te dans les 46 départements noonu lañ koy defee ñu xam ni daal li fi jàll na lu des mooy ñu jóg taxaw liggéey et je pense que li ci kanam rawlul bët loolu rek laa amoon di wax du leen sant du leen gërëm bu baax le wax na ko ministre Yankhoba Diattara waroon na fi teew mais empêchement la am moom itam kenn du ko werante aussi diggante moom ak Cheikh Ndoye Cheikh Ndoye daal tey jox nga ñu occasion pour remobiliser encore la coalition Benno Bokk Yaakaar et que tey lu ma wax rek ci élection yi wane nga ko je pense que tey bu fekkoon ni tey élection yi dafa nekkoon un vote objectif Ngent tey war nga mun a am li nga xam ni tey moom nga liggéey biir Ngent mais nag ne vous découragez pas vous êtes encore jeune yoon bi mi ngi sa kanam te comme nu ma ko waxee sànq rek boo amee njëriñ askan gi lambul fit xuus ta jàll je vous remercie. Yeah.
ñun rek li nga bis bi li nga xamee ne moo ko waral muy Cheikh Ndoye mii nga xamee ne dafa jël sama doom Désiré Tavares teg ko ci wetam bëgg ko te Désiré nekk jigéen ju dëggu nekk nit ku sincère nekk nit ku gëm li muy def tey fu Cheikh Ndoye jëm mu ànd fa ak moom man moo waral sama taxawaay bii man ku ma xam man madame Diop sama jëkkër politicien la ñëpp xam nañ ko Thiès politique musuma intéressé Cheikh Ndoye mii moo tax ma taxaw fii di wax ndax lu mu nekk sama doom ak ni mu ñu taxawoo Cheikh Ndoye damay ne du politicien parce que politicien yi dañoo dem ba bëgg a yàq seen der ci wax am li ñu bëgg romb def seen yoon waaye Cheikh Ndoye wutul dara dafa taxaw lu mu bëgg lu waa Ngent bëgg mi ngi ci taxaw mi ngi social ak ñun ba mu jeex mi ngi ci lépp Cheikh Ndoye loo fi am sa yara la ko may te loo fi amul tey di nga ko am bu ëllëgee parce que yaa ko fi liggéey fii nga yaroo fi nga màgg fi nga defee lépp yow sans faute dañ lay ñaanal fa nga bëgg a àgg yal na la fa yàlla àggal mais ñun rek dañoo am suñu mbootaay muy ndimbal njaboot bu Akou Ndiaye ñëpp xam na ko Vieux Ndiéguène mooy suñu présidente fii ci Thiès ñëpp xam ko barki démb rek la ñu def social lu ak jël suñuy daara alimentaire yu bëri yóbbu ko ñëpp gis nañ ko kon rek dañuy ñaan yàlla ñu ni suñu mbootaay bii nga xamee ne ñoo ngi ci yal nañ ci yàlla jàppale ba ñu àgg fa ñu jëm di leen xamal ne jigéen ñi liggéey rek la ñu xam kon fa ngeen bëgg a àgg yëpp yal na leen fa yàlla àggale ci darajay Mouhamed di wax Cheikh Ndoye merci encore merci kontaan nañ tey ma guddee Ndoye maali maram jaral nga ma guddee réer jëm nu melaan jigéen ñee bari jom jigéen ñee bari ngor ji koy sima la ñuy yor benn yoon la ñuy tooy maam Seynabou Ndiaye Seynabou Badou Ndiaye dañ lay sargal yaa ñaaña naam kan sonnoora ñi lay damoo dooni suma doon góor la dame de valeur aji ñaaña kan Thiès du la fàtte ngir sa jëf ju rëy ji nga jëf lépp di mbaax ya jaa ñaaña man nga yaay kan la ilaha illallah la dame de valeur Cheikh Ndoye ñi ngay sargal jar nañoo sargal Ndoye waaye ami Collé madame Ndiaye Collé Diop madame la maire li yàlla dogal neex nalu faaw nga doon madame la maire sa jëf da ko wane Collé Lam Diop doo waru mool doo ciw ñal maam Seynabou Badou Ndiaye jàmbaar nga waaye ma way ajaratu Marème Diop si la jàmbaar la hey yaay daara jànge waaw waaw Cheikh jàmbaar nga madame la maire way na honorable député Seynabou Nam Sène honorable député Seynabou Nam Sène bi nga jàppee ba tey bàyyi woo góor laa noobal laa buur géwël laa Cheikh xanaa sonaluma la Ndoye muy Serigne Manirou Ndiéguène keroog dafa yóotu Cheikh Ndoye taf ko ci dënnam ni ko fii ku yàlla narta defar say mbir doo fi ñëw sunu xabru maam Cheikh la Ahmed Ndiéguène lam ca def ñëpp xam nañ ko ba ñu demee fële ca kaw sara ñu fekk fa sëriñ ba lam ko wax ak lam ko jëf dégg nañ ko ñu génn dugg kër Cheikh mu Ndiaye daa bàyyi borom ay ni nayim lam fa def ak lañ ko wax dégg nañ ko gis nga lébu mi bëri ko ci mbartal la puus mu dem puusul mu dem xam nga lu waral loolu Désiré doom ndeyam te ku ne xam na ne ndeyam da koo bëgg ndeyam da koo yërëm ba élection yi passé ba ca suba daf ne ma Maxtaar mu ne naa mu ne ma man pertu ma dama amul sax bay ñàkk te dëgg la très jeune très beau très jantal xam diine xam l'islam xam dëgg xam fulla waaye ñàkkoo waay waaye nag lébu ñun waa kër maam alaaji mënuñoo taxaw fii ñu def lu rëy lu toll nii te waxuñu ci yow ñun Seynabou Ndiéguène buñ ko téewee zone nord grâce à cette grande personne là moom mii moo jël suñu loxo jox mu soxna Seynabou Ndiéguène Vieux Faye Ndiéguène ngi toog Mam Baroo ngi ne borom dëkk ba lu fa xew ñun dañuy gis ku fa faatu sax ñu woo ko ni ko lébu am na ku génn àddina ci kër maam alaaji mu yëkkati teraanga jox ñu dem jox gis ku fa feebar ni ko lébu am na ku feebar mu yëkkati teraanga ñu jox ko
man ñii yére bii ma sol ñetti morso la bërki démb sama waa ji lañ tudde bis mu yëkkati alal ju bari jox ñu ni ma Matar demal ca madame la maire génne mbubb ya ni ma ban nga ci bëgg ma ne ko géwal laa dama ëppal de waaye verre bee may xool mun ko jël ko teg ko ci sama loxo fu ma génn ci réew mi ñu naa ma la nga sañse kon nag xer wu tee sàkka da cee daru ñun bu ñu gërëmee Cheikh Ndoye ñaanal ko dañuy tourner gërëm ñaanal la ni nga ko jàppe ni nga ko téye ni nga ko uufe ni nga ko jëlee sa lépp jox ko yal na yàlla guddal saw fan kon nag naar Lébu Ndoye Mali madame Ndoye la ñuy jox kàddu jàmbaar yi zone nord ñi la ñuy jox kàddu maa ngi leen kontaane kan mooy Cheikh Ndoye Cheikh Ndoye mooy ki nga xamante ne bii ci réew mi la juddoo kan mooy Cheikh Ndoye ci réew mi la yaroo kan mooy Cheikh Ndoye ci réew mi la màggee kan mooy Cheikh Ndoye ci réew mi la fekk baax kan mooy Cheikh Ndoye ci réew mi la ko baax fekk kan mooy Cheikh Ndoye ki nga xamante ne bii kan mooy Cheikh Ndoye man koon amuloo dund kan mooy Cheikh Ndoye amuloo taar kan mooy Cheikh Ndoye amuloo jom kan mooy Cheikh Ndoye amuloo fula kan mooy Cheikh amuloo daray maye kan mooy Cheikh Ndoye yu bëgg fàllu kan mooy Cheikh Ndoye mooy ki bëgg Serigne Saliou kan mooy Cheikh Ndoye mooy ki nga xamante ne bii moom laa di woon kan mooy Cheikh Ndoye maa ngi maram Ndoye Lébu borom Ndakaaru Njaay moo fukki benn ci ñaar dina may demba la fay may demba ku may demba koy may demba fiiri la na def bi am jom ba mu toogee ba tey dugg ki nga xamante ni bii tarkal waxuloo ko lu baax rek ma ni toog di la xool xam lu baax di wax lu baax di def lu baax Cheikh bi nga xamante ni bii dafa ñemee ndax ragal gàcce Cheikh bi nga xamante ni bii moo jàppale Cheikh Ndoye Cheikh bi nga xamante ni bii nee di woon doon mayum da caa dëgër Assou Ndoye ndax bu koy nampal da koy xool ndeysaan mu ñaaj ngeen mu doon di jigéen jàngaat yi moom day jàng royukaayam ndax te lay xool dëgg loolu amul député may ñëw seen mu baax ni seen caali dem ba seen ndeysaan seen waaye ma seen fasaar yéen yaa yow le jonge bay jënga saasar ngara nga tàggaay man sa ko xam nga ko ma fal ko doog a jaayaan may mën a seen honorable député ay honneur ki nga xamante ni bii mooy ñaane kan yow ñu ñëw soutenir ko di jigéen ju tedd kan jàll téeri tukulóor sama lay di bu nataral dama leen bind rek dañu leen di fàttali ne lu baax li ñuy wax Cheikh Ndoye moo ñu invité rek mu koy wax dama koy wax tout le temps du lu ñuy jox moo tax li ñuy wax ndax fexe nañu ba fu ñu taxawee bor subaax si yii duñu sindi ay géwél man damay tooñ naa sax naan man dama doon géwél te dem réew waaye lu baax li mu nekk ci dëkk bi ku def lu baax ñu wax ko ku def lu baax kanku ku def lu baax ci réew mi ñu wax ko Cheikh Ndoye ci caméra lay waxee day ku baax ku bari valeur réew mi bëgg ko honorable yaa ngi wàcc jërëjëf kontaan nga madame le maire day ñëw naa jot li ma dañuy ñëw waaye dama leen di wax ni du lii monsieur le maire billahi li la ilaha illa huwa yàlla ngi ñuy suturaal Serigne Bamba dafa borom waaye Cheikh Ndoye dafa séq ak ñun teraanga ñun ku ñu defal lu baax ñu wax ko te li nga ñu defal ba téye ñu fi moom nga fi téye góor su baax si Cheikh ba nga baaxee ba tey boobu loolu di jot ñu ni kenn moo da Cheikh Ndoye waaw fii la fekk baax fii lañ ko baax fekk fii la juddoo fii la yaroo fii la cosaanoo fii la lanee fii la yaroo fii la jàngee fii la defee lépp te li ci gën a neex waaw mooy alamu boppam lay def social kenn bootu ko homme de social loolu mooy li ci gën a particulier Cheikh la ñuy jox kàddu gi waaw foofu damay am suñu Ndiaye la femme de valeur Ndiaye Sipium Ndéné Ndiaye mas mi ci bari ngi doomu ndeyu Koulou Mbodj Kanko Fat Kara Thiam mi nga xamante ne bii ñoo bokk sa Mbàkke soxna loo borom tey fekk bay la Cheikh Magui Dam Xariloo soxna loo Diop Mor Yandam Massamba Gadda Ndaak Nagaye mag Modou Fatim Tomatar Numbe Pawe Diop mu Serigne Babacar Sidi Fagay dem na ci Jawar man aram man Koumba Thiam Penda Paté Penda bu Penda xar yàlla bi def bopp coor ko jaay Babacar Sidi Fagay dem na ci Jawar ka jaamal yaay Cheikh Ndoye ñu ngi leen di bu baax fu la Ndoye yam rek dara ko sànni te xam ni nga am njëriñ Cheikh laay jox kàddu gi tuuti ci kenn nag Cheikh laay jox Cheikh moom moo wax salaamaaleykum waa Ngent moo dajal moo fi dajale waa Thiès maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp mais particulièrement famille Ngent ak famille Thiès Nord tey ñëpp xam nañ ko c'est la journée internationale de la femme Cheikh Ndoye ak le 8 mars nag dafa am lu leen boole li boole Cheikh Ndoye ak le 8 mars mooy le 23 janvier bi ñu jógee dañ doon dem ay élections
élection yooyu ma namoon dem ci le 8 mars 2020 ma déclaré woon sama candidature kon bu ñu demee ba génnaat ci élection yi ak li ci xew yëpp jigéen ñi may àndal ne ma dañ la ci sargal lii seen mébét la woon man leen déedéet coono bi ngeen daj naaj bi ngeen ànd ak man sedd bi ngeen ànd ak man li ngeen ànd ak man yëpp yéen doo leen wërgatiku di ma sargal mais man maay wëlbatiku di leen sargal donc nag balaa may dem dañ may ci à travers 8 mars bi ma sant ci ñetti jigéen ñi da ciy jiitu soxna Faati Jaxate muy waajuru Serigne Saliou Mbacke ndax nag bambara boo bëggee mu dégg la da nga koy tëggal jémbe ku bëgg Cheikh Ndoye dégg la da nga koy tuddal Serigne Saliou Mbacke kon kooku dinaa ko gërëm dinaa gërëm jàmbaar ji nekk sud stade te jóge Ngent muy sama waajuru jigéen kooku li nekk ci ñun yëpp moo ko def ñu waajuru jigéen man dama naan chance bi ma am ci politique ndax man dama sikk xam naa sama bopp léeg-léeg désiré naan ma nit ñee la xamul man xam naa ni dama sikk ñoom Sidibé ñi ma nekkaloon université xam nañ ko waaye des fois nit da ngay dugg ci liñ daan sortu mën a kan man leer na ma ni mën naa yëkkati sama loxo ne Amy Diaw utalu ma xas moo tax ci politique lu ma neex laay def bu ñu waxee man leen xool leen lu leen neex damaa am waajur bu baax man damay wax sama waajuru jigéen ba ma juddoo ba léegi mosuma fàttaliku fu mu yeewoo 5 heures du matin 4h30 rek la yeew 4h30 ne nii 22h tëdd na mën nañ ni weer bi ñaari fan la ciy génn loolu nag boo ko amee fi jamono toll fii yàq doom aadama toll jamono ji ci nit ñi te ñu wañ koo génne soo amee wayjur wu mel noonu da nga koy sagoo da nga koy ndamoo di ko ñaanal man damay am sax kersa di wax ak moom loolu ñëpp xam nañ ko man dama ko rus su ma woowee téléphone sax 2 minutes ma ne ko mère voilà ça va bàyyil moom day dem ba da koy jaaxal waaye nday na fi mais moo ko naan xanaa xamoo ni Cheikh da nga koo jur mu rus la du ma bëgg sax bokk ak moom jataay ndax ni mel kon dañ koy ñaanal rek bu ñu séddale dara ci ginnaawam à travers moom ñuy gërëm suñu yaay yi fi nekk yëpp ñoom taan bodee ñoom taan mbenge gis naa ñëpp waaye nag Ngent dama leen di wax yéen ñëpp jur gi ngeen ma jur jël leen jur gépp tegal ma ko ci loxoy Kajaama loolu man dama leen koo ñaan ngir noppal leen jur gi ngeen ma jur yëpp jëlal leen ma ko ngeen tegal ma ko ci loxo Kajaamaal ndax mate na ma yaay ci boor bu ne wuutelew ma ak filimim jur man bëgguma di wax ci moom ndax dama xam jom ji nekk ci moom dama xam ngor gi nekk ci moom leen rek laay rëccu yéex a collaborer ak moom ci politique moo tax sama diggante ak moom dama koy wax ku ñuy xaar di nga xaati beneen bi nag jamono lu sotti am borom te mën ngaa toll ci biddéew yoo xam ne da ngay neex a bëgg waaye nag toll woon nañ ci guddi yoo xam ne jamonoy stage la woon jamonoy waada daal la ko tudde woon quoi mais jigéen boo koy takk rek wax ko dëgg bul ko fen moom xam na li ma doon am ma wax ko mu nangu ma cee sëyal gisoon na ñu ne waaye moom sama njiglaay la parce que dama ko takk 1 mois 13 jours ma dugg administration doon cadre kon kii sama njiglaay la ndax li ma koy takk contractuel la kon saa su nekk li ma koy wax rek nañ ñaan yàlla njaboot gi barkel li ci des nag moom comprendre na ko parce que xam na ni voilà Cheikh mooy Cheikh moom comprendre na loolu quoi yi ci des li jënd ko quoi te xam na ni tamit ab murid saadix la am li ci des nag xaayaan ku dégg séeréer donc dafa guddi il faut ñu tënk ndax am na jigéen ñoo xam ne war nañ leen a financer
am na ndaw ñoo xam ne it war nañ leen a jàppale waaye am na suñu jàmbaar yoo xam ne ay jàmbaar yi fàkk tëdd di ay jigéen ñu war leen a décorer li ma ciy wax double casquette dinaa ko waxee en tant que responsable dans la zone nord mais li ci am solo mooy coordonnateur des jeunes de Benno Bokk Yaakaar de la ville de Thiès nga xam ne dañ fi bàyyi ñu bari bàyyi fi ndaw ñu bari kilifa yi dajaloo dénk ma ko ma yor kon man li ma gëm mooy que tey ci biir Benno Bokk Yaakaar man maa war a doon première puso bi war a jug ñaw lépp ndax dañuy toll ci moment yoo xam ne dafay metti man nee naa su ma ànd ak Lamine Diallo ku mu jaaxal da ngaa xamul nan lañ àndee woon man ak moom yàlla da koo jox mu gagné mairie 2014 mu pare wooñu ñun ñëpp ne ñu mairie bi yàlla mën na ko dénk bokkuñu parti waaye kaay leen ñu ànd lu waaye am ñu defar suñu commune élection bu jotee bu ñu mënee ànd ñu ànd bu ñu mënta ànd ku nekk dem waaye nañ leen ànd defar commune bi ma ne ko dooma gën a gore ci la ñu ànd man ak moom di liggéey yàgg naa ko wax tey laa koy waxaat Lamine su baalewul àq dina lakk ju bari te lu waay di yëkkati di ko teg ci sa nawle boobu da ngay xool ci bu ñu la ko tegee politique jarul yenn yi man damay préférer politique xeex ko wax bu ñaaw ndax wax bu ñaaw day des Lamine Diallo mën naa ni mooy maire bi gën a ragal xaalis bu ma rencontré ci Sénégal man fa laay dem Sénégal Kolda tey presque dans toutes les communes du Sénégal dama fay dem di fa liggéey àllarba laa fa jóge mais Lamine Diallo foo ko tuddalee xaalis mu tiit rasu foo ko tuddalee terrain mu rasu kon nag bu ñu demee ba yegg si fii ñu ñëw ci coalition ñu dégg ci lu ne te si c'était à refaire dañ koy defar on l'assume ndax mënuñu ni Macky Sall lañ gëm mënuñu ni Idrissa Seck lañ gëm ñoom ñaar ñu bàyyi lu bari joxante loxo ñu ñëw fii ci base bi duñ ko nangu Cheikh Ndoye tey la ko gën a nangu tey la ko gën a dëggal donc rassurez-vous que ni man li ma fas yéenee jugte dans la ville et au-delà même de la ville dans le département mooy réunifier toute la famille de Benno Bokk Yaakaar comme ni ko suma xarit di defee Ibou Diouf ci Thiès Debout authentique maa ngi lay nuyu mon frère Ibou Diouf sama diggante ak Yankoba Diatara ku mu jaaxal da ngaa xamul suñu parcours université Diatara bari na fi ndaw ñuy ballu tey moo fay seenum njàng université par manque de man nag damay sant yàlla man moom keccat ma ci man amul benn leader bu fay sama jàng man Diatara leen laa doon rey ci moom bañ a jàll session d'octobre moo tax université yàgguma fa yàquma fa falsifié wu ma diplôme ay diplôme yu wér laa am ci réew mi laa jànge ku bëgg nañu indi seen i diplôme ñu teg loolu laa doon roy ci Yankoba Diatara tamu neex a àndal sànq maa ngi koy wax naar Fall naan ko naar ku ci toog ak yéen ak ci Diatara xool jàmm ji nekk ci waajooju xool yar bi nekk ci waajooju mënoo def lu dul ànd ak moom man bu ko neexee bu ma tànn man maa ko tànn pour ànd ak moom ni ma tànnee Kadiamal pour ànd ak moom ni ma tànnee Lamine Diallo pour cheminer ndoo ak moom parce que man loolu laa gëm donc loolu ci la ñu jug di leen xamal ni ku jàpp ni suñu diggante ak yéen ci élection la yem kooku nit kooku comprendrewul dara ñun suñuy diggante suñu carrière politique ñi ngi ko commencé le 24 janvier 2022 ci lañ tàmbali def politique bu doon match de football la li ñu nekkoon yëpp dañ doon échauffé wu ku ñuy xaar di nga xaar li ñuy def dañ koo bëgg dañ koo gëm dañ koo ñemee moo tax keroog suma waajur wu jigéen bi ko yërmande yaay jàppee mu ñëw sama kër bi may dugg benn rek laa ko wax maire mu ne ma naam ma ne ko 26 ans la ko Ablaye Wade xëcc soog koo jox tàngale leen ma reer dem tëddi passe à autre chose te ñun ñoo ne woon dañoo am yéene dimbali askan bi yàlla bu xamee ni benn kopp moo la doy bu la joxee potu ndaa dalaa séddaleloo yàlla lim ñu jox ñu koy ñàkk la ñuy jël di ko delloo ci askan bi à la hauteur de nos moyens amuñu ci xejj ak seen amuñu ci ku ànd ak ñun ak ku àndut ak ñun moo tax ci kanam tuuti
dinañ fi jàppale ñeenti jigéen ndax tey la lancement bi jàppale aussi jeunesse bi ñi nga xam ni dañu yor seeni activité di ci yëngatu ñu jàppale leen mais li ci am solo politique bëri na ay nit yu mer politique bëri na ay nit yu frustré man leer na ma ni tey Collé Diop adjoint au maire la mais li ma gis xam ko di ko fréquenté xool li Collé Diop dépensé ci élection yi fii ba 10 ans mënu koo daw mais dafa nekkoon gor gu ñu investir ci coalition mu ne ñi ma investir dañoo bàyyi sumay nawle investir ma duñ ma gën a gore maam Seynabou Ndiaye da doon bàyyi liggéeyam waaye boo jëlee maam Seynabou Ndiaye jël nga Kouna Mbodj jël nga Kanku jël nga ñëpp jël nga toute la jeunesse de Thiès Est nga xool Maymouna Sène honorable député Maymouna Sène Maymouna mi ngi ànd ak Ibou Diouf Oumou Ndiac la wala Oumou Tine Oumou yow grand bi moo la nangu ci man yow xam nga ni mu demee jarul ñuy xuloo dinañ juboo après ànd ak jeegay mais nga xool Maymouna Sène mu nekk député di représenter bu baax la jeunesse sénégalaise à l'Assemblée nationale mais nga gis Maymouna def jean def basket caravane mu nekk ci pour la victoire de Benno Bokk Yaakaar kii bu ne gëm na Macky Sall war nañ ko gëm ñu teg ci ajaratu Marème Diop Sylla suñu yaay bu collège des cadres parce que ñun li ñu gëm méritocratie rek la ñu gëm xam nañ ni Marème Diop Sylla depuis des années elle se bat aujourd'hui pour le parti bu ñu ko joxul cëram ci parti bi joxuñu ko ci coalition bi ñun dinañ ko jox ndax am nañ ci baat parce que nous dirigeons aujourd'hui la jeunesse de la coalition mu ñëw nag Thiès Nord gi ma dëkk li waaj ne fii lañ ma safoo fii lañ ma bëggee soo jëlee soxna Seynabou Ndiéguène mooy père bi àndoon ak Lamine ma bokk ak moom parti bokk ak moom coalition ne ak lu mu mënti demee ñun leer nañu Seynabou Ndiéguène bëggoon na victoire coalition joxe na li mu mën yëpp pour coalition bi def na lu ne kon kooku mérité na ñu sargal ko loo wax tey ci politique biir réew mi biir Benno Bokk Yaakaar man ba tey su ma yaay ñaañakan damay am kersay xool ko parce que xam naa ni ba tey li mu jóge bàyyeegu ko te il est temps que responsable yi xam loolu il est temps que ñu xam ko dafa jot pour ñoom ñu xam loolu coono biñ ci daj kon jaadu na suñu yaay ñaañakan moom ñu sargal ci bis bi ndax ñoom ay référence lañ pour xale yi ñoom yaay ñaañakan mooy depuis des années elles sont dans le terrain politique nañ fu ne dem nañ fu ne dugg nañ ci jataay bu ne mais nag xale yi jàng ci ñoom mënoo leen a waxal benn gàkk-gàkk ci politique kon ñoom doy nañu référence ngent nag gën a jege gën a yey te nee naa ñama ñëpp may kajaamaal boot ma yaayoo ma mënumaa yëkkati dara ngent politique dafa fiir parce que politique choc d'ambition la moo tax li ma ne woon Lamine Diallo coordination bu ne mën nga cee dégg problème ba mu des ngent doo ko ci dégg du am ndax lu ñëw yaa Kaja bàyyi yitteem yëpp wàcce boppam man bu dul dara rek uuf gi ma uufaloon ñoom désiré ak xale yu jigéen yi doon ànd ak man ak après coalition bi amitié yi ci juddu ñoom daba di dugganteeg ñoom désiré di dugganteeg ñoom ndey kumba loolu rek man nee naa victoire la donc yaa Kaja xamal ni lépp luñ la wax ci bis bi sargal bu ci mënti am yow yaa ko moom yaa ko mérité duma wax mukk te gërëmuma aujourd'hui jeunesse bi nga xam ni dañuy ànd ak man su may xarit su may mag su ma limee Ablaye Mbaye yóbbaale na ñëpp samay promotionnaire d'école su ma limee Mamadou Sy lim Mamadou Ka yóbbaale na ñëpp mais su may rak ñoom Papa Ndiaye sama frère Gora Diop gis naa ni ngeen taxawoo bis bi ñoom too toute cette jeunesse bi nga xamee ni dañuy ànd ak man li ma leen di wax soyez patient parce que vous êtes avec un homme patient li may def yàkkamtiw ma ci dara xam naa fi ma jëm xam naa li ma bëgg
xam naa fi ma teg suma bët ndax ku dem ba Union panafricaine de la jeunesse man samay ambition jéggi na Sénégal dama bëgg a bokk ci ñiy tabax Afrique man loolu laa gëm moo tax ma ne leader bu may àndal am nga problème parce que lu tax nga am problème mooy li nga yor téel li ma yor laay génne dirigé naa coordination bi durant toutes les élections man maay woote bilan waaye kenn ñemewu maa woo bilan man maay woote bilan mais kenn ñemewu maa woo bilan ndax damaa xam fi ma jëm xam li ma bëgg xam ni ku may xaar ci gestion ci xaalis non di nga xaati quoi ñun loolu lañ gëm suñu coalition Benno Bokk Yaakaar bu Thiès Nord Lamine yow lañ désigné woon comme le patron de la coalition à Thiès Nord man en ce qui me concerne Cheikh Ndoye maa ngi yeesalaat sama engagement ci yow ndax nag weer yi ñu génn àndoon ak Lamine Diallo neex na trop waaye période bii ak fañ jëm il faut être endurant pour rester avec lui ku ñu mënti woo lu jëbale Thiès Nord kanam dinañ la jàppale waaye nag li ñu xam gëm ko bëgg ko te nangu ko te nekk ci mooy orientation bi président Macky Sall joxe ak président Idrissa Seck muy dans le Benno Bokk Yaakaar donc nag na ngeen xam ni képp ku ànd ak Cheikh Ndoye mi ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar Cheikh Ndoye mi ngi gën a ancré waat ci biir Benno Bokk Yaakaar Cheikh Ndoye mi ngi feddaliwaat laxasaayam ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar di leen wax ni pare guñu ci servir leen pare guñu pour ànd ak yéen ci seen i mébét buñ ko amee duñ ci xaar kenn buñ ci amul dinañ ànd ak yéen jooytu ko may gërëm toute la jeunesse de Benno Bokk Yaakaar tout parti confondu ñoom Bouba Baldé Maguette Seck ñoom Séni Sall tous ces jeunes maa ngi leen di gërëm bu baax a baax di gërëm jigéen ñi fépp fu ñu bàyyi koo tey ci Thiès maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ni sagal ngeen ma lebal ngeen ma nag mais lebal ngeen ku ñeme fay ñoom Tangoura Dieng maa ngi leen di sant yéen a ma yar ci koñ bi temps bi boobu waaye jëflantewu ma woon ak yéen bi ma jëflantee ak yéen laa xam ne ndekete la may uti feneen mi ngi sama biir kër moom madame Thiam yow mënu ma la fay liste bu ne indil nañ la ko pour nga dugg ci ngay leen man Cheikh Ndoye laa ñoom Roxaya Sow toujours wax boobu la ñuy wax souvent damay tëdd ne man responsabilité bi pesé wu samay mbagg est-ce que réellement xam naa ko ndax ay nit yoo xamee ni tey ku mel ni Bié Faye rek bu dee ci juddu dañuy raamal ay maamam muy doomi soxna naqari deret lool mais bàyyi lépp di ànd ak man ñooñu mënu ma leen fay man su ma bàyyi woon élection dem rek ma war leen ginnaaw man du ma ko di wax nag population yi ñu tuppi seen i bët tuppi leen seen i bët bu baax ñun duñu ay leaderu élection élection moo gën a tuuti ci suñu ambition ci yéen ñun bu ñu paree rek ci leneen la ñuy jàll ñun ak yéen ba géej gi fer maa ngi leen di sant Sidibé mel na ministre Yankhoba Diattara xaw ma kan na dalal xelam ci rakam ji Diattara xeexam maa koy xeex combat maa koy combat fu mu ne lu mu laaj lu mu soxla dinaa ko def ngir lan ndamam ndax lépp lu Diattara am fidélité moo ko may ni mu fidélé woon ci Idrissa Seck ba am lii mu am noonu laa fas yéenee fidélé ci keppaaram ba àgg fii mu àgg.